yoo xam ne ñoo ñu doon xeex loolu it moo wax ci mbokk yi na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition ñu naan ma non il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres Pastef télévision andiwu ko fi mu ne liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi doo gis chroniqueur Pastef ñëpp wër la contre la Amadou Ba jàmbaar la macha allah li mu def baax na waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi bàyyi leen ak seeni télévision gis nga nit da ngay am fulla fi yàlla rek a fi ne te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog amul lu ñu deful pour détruire ñu du presse bi yëpp nag waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis amul lu ñu deful pour détruire ñu amul yàlla lu mu ne day yegg kon waa Pastef la ma leen waxoon 2016 wax leen ko 2017 waxaat leen ko tey bàyyi leen di dem ci télévision yooyu ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de man ku ma xeex ma xeex la te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni naa leen xeex ba ñu yëg ko et j'assume mes responsabilités. projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg réew mi démocratie la waaw ubbi nañu débat bi waaw ku ne na wax xalaatam teg ko fi mu ko war a teg waaw mais lii xew nii ñun ñëpp xam nañu du yoon te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la nga am doom bu mat a jël soxna nga am ay soxna bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal di tukki partout dans le monde ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenter loolu war nañ ko seetaan ci réew mi après ay société civile tous les fumiers laa ñëw taxaw naan droit de l'homme ak et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko je suis très clair kon la ñu war a def ci Sénégal dañ ko def ba mu mat sëkk ma dalal xelu sénégalais yi waaye dañu soxla sénégalais yi lenn ci médias yi dañoo bëgg a nërmal xelu sénégalais yi saa yu ñu xëyee xool leen débat yi ñuy génne li ñuy bind Sénégal dem leen jël tous les médias du monde même les pays les plus démocratiques entre guillemets doo gis médias yu mel nii amul ci Sénégal amul ci àdduna le peuple sénégalais doit démystifier ça daa di defaru ñu ànd liggéey njub am na fi kenn dootu fi sàcc àll réew mi fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi ay directeur général ku fi sàcc xaalis réew mi kaso nga jëm kenn dootu ko fi def te justice nag ñu koy interpellé waat na def liggéeyam ñi ñu fi torturé ñi ñu fi rey ñi ñu fi sacrifié justice na def liggéeyam kuy woote indépendance da ngay def sa liggéey ñi jël alalu réew mi am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem